génnal acca génnal acca bàyyil jàmbur bàyyil xale bu jigéen booy dugg si moom. yow sëñ bi nag sa dóor yaa ngi bëgg a ëpp de ñaanal ma rek sànq ba léegi nga jël génn fas gi di ma ko dóor rek. man du ma la déglu ndax xam naa Adja waxul yow yaay wax yow jinne bi yow yaay wax yow da génn si yaramam génn si kay yaramam Adja da nga waroon juuf sax yow nga ñëw fi mu ëff la nga gën ma jege waaw ma kott la di ko dóor il faut mu génn moom bëggul génn instant yi waxoo moom mooy wax acca génnal. sëñ bi ay uufa kott moom bu si naree am nu bàyyi ko benn jinne waxul ak yow man mii maay wax ak yow. ñaanal ma am borom kër ak liggéey doo nga laa la wax waaye uufa kott moom du si am. sa dóor yi nga arrêté ko lii sax ba jàmm la. ma ne oxo du ma la déglu laa la wax génnal instant yi Adja waxul yow yaay wax génnal yaramu jàmbur bi yow yaay kan ñëw fekk yaramu jàmbur nga dugg si ku ko ñëw rek bëgg ko takk soxna nga yàq xelam ku ñëw bëgg takk soxna rek nga yàq xelam yow jinne bu bon nga baaxoo génnal si yaramam. yow mii yaa baaxul dara nekkul sama yaram may wax nga naan ma ay kii li ngay def nii da nga koy arrêté wala man ma jóg dem sama yoon léegi. la te ngaa génn dóor yi avertissement la rek pour nga génn boo nangul génn léegi damay simmeeku Adja simmeeku ma jël njaq yi xëpp ko waaw xëpp ko léegi sang ko njaq yi moom moo gën a saf si yow waaw instant yi jinne nga nag moo tax ma lay neexal nii di la dóor yu yam pour nga génn boo génn mu la xëppee njaq yi dee ngay def. kan mooy simmeeku nga koy xëpp ay njaq yow mii xaaral sax man ma jug dem ndax yow saay nga. génn dem xam nga yow fii doo fi génn te génnoo si yaram Adja da ngay génn si yaram Adja kay ba pare waaw bu la neex ka dem waaye mënoo nekk si yaram Adja pare naan damay génn dem instant yi Adja waxal yow yaa koy waxal waaw Adja fu mu toog la toog yow mi yaay wax waaw boo fekkatoo na ni da ngay génn taalibe li ay woo sama ñaari boy si biti laay woo ñu jàpp la takk la bu nga dëgër waaw ñuy xëpp la njaq yi waaw Adja génnal. takk nag yow de xanaa dag maa bëgg a violer nag may wax nag nga may harceler nii yow pédophile nga rek. man ni du ma dégg loolu xam nga ni viol amu fi yow léegi ma jinne tubaab nga léegi ma jinne tubaab nga mooy wax nga naan ay viol ak ay harcèlement yooyu amu fi génn yaramu jàmbur kii dafa toog instant yi mënul wax yow yaa nekk si biiram naan na ngay wax ak man waaw génnal acca boo génnul léegi dama lay song de dama lay song léegi génnal balaa ma lay song. waaw yow kii dëgërul fit man tee maa yokku sax waa koñ bi ñëw song yow de boo ma songee dinaa la rëkk yoo xamante ni ba ngay dee dootoo ko defati. taxalaatuma la song instant yi maa ngi lay nii di la dóor sama gennu nag bi ni ngay daw fu nekk yaa ngi fay daw tu dugg ba pare wax ak man naan bëggoo génn ba pare naan nag yi ñibbeeg yu kenn xamul ngay wax song la laay def wala ma woo xale sama ñaari booy ñëw jàpp la takk la ba nga dëgër génn ba wax ak yow ma sang la ba nga tooy xep waaw njaq yaa ngi nii si ginnaaw ay génn yaramu jàmbur gaaw la balaa ma lay sang dama lay sang de sama yaram ngi tàng nag génnal gaaw. Akbar